فتوكل على الله إنك على الحق المبين إنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر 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 بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين أم يحسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم من جاهد فإنما يجاهد نفسه إن الله لغني حميد إن الله لغني عن العالمين والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذين كانوا يعملون الله أكبر الله أكبر الله الرحمن ربنا ولك الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله الله أكبر أكبر الله أكبر السلام عليكم السلام عليكم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله تعالى وسلم على نبينا محمد وآله أجمعين mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi fii ci mujammaa Cheikh Ahmad al Khadim li tarbiyati wa takwin nekk fii ci jàkka ji yi nga xam ne sëriñ bi moo digaloon sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Abdul Hakim mu taxaw ko am liggéey ko liggéey bu mucc ayib nekk fii ci biir daara ji sëriñ bi nag jox ndigal sëriñ Ahmad Badawi mi nga xam ne moo jiite daara ji ñu dundal jàkka ji dundal gi nag tàmbalee ko ci naafile gi nga xam ne gone yi nekk ci majalis bi wattu alquranul karim ñëw fii di jàng xam-xami lislaam yi sëriñ bëgg ñoom ñu jiite naafile gi mu nekk ab soññi ci ñoom waaye ngir téye seen alxuraan yi nga xam ne alxuraan ju rafet la ju ñu wattu ànd kook sëriñ daara yi nga xam ne ñoo fi nekk di leen taxawu sëriñ bi it bëgg jàkka ji ñu fiy julli waxtu yu juróom waaye di fi julli ajuma sëriñ Ahmad Badawi mii la def ilimaane jumaa ji toftal ci it sëriñ Xalil Mbàkke moom sëriñ Moustapha Hafsa bëgg ñi ne fii dend ak jàkka ji di fi julli si ajuma ndax ci daara ji la bokk waaye nag jumaa la joo xam ne ñi dend fii ñëpp ñoo ko moom muy bokk liggéey bu mucc ayib ànd ci liggéey bi nga xam ne sëriñ bi jaamu yàlla xam-xam ak jaamu yàlla sàkku xam-xam ba noppi jëfe ko al ilmu naafi wal amalu saalih ilmu naafi mooy xam li nga war a xam al amalu saalih nag mooy def li nga war a def jaam bi nag li mu war a def li ci jiitu mooy jaamu boromam jaamu yàlla nag julli moo ci gën a màgg moo tax sëriñ bi bérébam yëpp di am ay jaamu ko yàlla kon daara ji jàngu bi ñu fi jàng xeeti xam-xam yëpp waaye nag jumaa ji nekk fi ñu fi julli ajjuma di fi julli waxtu juróom ramadan di ñu fi naafila incha allahu taala di fi dundalit def tahajjud ci fukki fan yu mujj incha allah am fi it jataayu xam-xam bu mag boo xam ne fas nañ ko fi yéene def nga xam ne téere yu mag yi nga xam ne ñi jàngoon ba sori te xëy na bëgg a mottali seenum jàng dana am ay xalaqaat ilmiya ci fànn yu wuute
yoo xam ne ay borom xoxo yu mag ci yoon wi danañ fi ñëw di fi joxe ay bind yoo xam ne képp koo xam ne bëgg nga mottali sa àlluwa ci xeeti xam-xam lislaam yu kawe yi incha allahu taala danañ ubbil bunt yi bis yoo xam ne dañu fiy ñëw di fi jël si ay bind mu bokk ci liggéeyu daara ji loolu daal mooy li sëriñ boo xam ne leen ko jottali di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha nag suñu boobu nga di ko sàmm gën ko dooleel waaye sàmm lislaam sàmm ñooñu lislaam ñëpp te lii lépp nag dellu ci ñaanuk sëriñ bi gu nangu mu ñaanoon dëkk bi nekk dëkk diine dëkk xam-xam bis bu yàlla sàkk ñuy gis luy gën a firnde loolu kon lii lenn la ci loola yal na yàlla dolli ko ngërëm waaye gën a taxawu ak njabootam ba liggéey bi mu leen teg ci seen loxo ñu gën ko mën a sàmm. waaw ajuma ji it sëriñ bi daa bëgg ñu fi julli ajuma sëriñ Ahmad bii la def ilimaan ji xam naa ajuma yi suba ji bu del see incha allah taala ci lañ fi fas yéene tàmbali julli ajuma loolu it sëriñ ba nga ko yëgle bëgg ñi nga xam ne ñëpp jege nañ fi mën ko julli si naa danañ ñàkk it sëriñ bi kilifa yi nga xam ne bëgg nañ yokku yëpp sëriñ bi dana yónnee ci ñoom ngir bëgg ñu tawee su julli googu loolu mooy leen jotti wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. nu ngi nuyu mbokk yi fi teew di jiital ci nuyoo bi sëriñ Ahmad al Badawi moom mi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadou Mountakha teg liggéey bi ci loxoom muy mu jàmma Cheikh Ahmadul Khadim di tarbiya takwin ngeen gis ne weer wi ñu génn daaray alquran ji tàmbali na ab liggéeyam daaray majalis bi tàmbali ab liggéeyam daara ju mag ji muy kulli bi tàmbali ab liggéeyam barab bi nga xam ne moo fa la ñuy jàngale lu jëm ci wér-gi-yaram tàmbali ab liggéeyam mu mel ne nag liggéey boobu yëpp am na lu ko ëmb ndax barab bi day barabu xam-xam ak jaamu yàlla ñu di fi jàngale di fi yare barab bii ñu teew nag muy jumaa ji nga xam ne fi lañ doon naafila tey jii nekk barab bi nga xam ne bu ñuy wax yarub diine jàkka moo ci jiitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee madinatul munawwara lam njëkk a def mooy tabax fa jàkka jooju nag nga xam ne fi la ñuy defare ay ruux di fi yare di fi tàggate barab bii dafa bokk ci xolub mu jamaa bi mu doon barab boo xam ne kon li fi sëriñ bi digle mooy ñu di fi jaamu yàlla di fi yokkoo si xam-xam waaye di fi defaroo kon mu doon barab bu ñu war a dundal jàkka nag fu mu nekk ña ko wër nañ xam ne seen barab la kon ñi nga xam ne ni la ñuy ndaw ñi di dugge ci classe yi di jàng mag ñi noonu lañu war a ñëw fii ci barab bi ci jàkka ji di fi yokkoo seen diine di fi gën a xame seen diine doonut jàkka joo xam ne dañuy julli rek tëj dem waaye dafa bokk ci jumtukaay yi nga xam ne barab bii di mu jamaa bi am na ko ngir gën a tasaare xam-xam ngir gën a tasaare lislaam ngir gën a tasaare njàngale sëriñ bi ak yarub sëriñ bi kon ñu xam ne ñi dëkk ci barab bii seen wàll ci jàngu bi muy mag ñi moo xam góor ñeeg jigéen ñeeg ñëpp barab bi jàkka ji am na fi ñu ëpp jullikaay ci kaw boo xam ne dañ koo jagleel soxna yi kon ñu ngi ci bàyyiloo xel soxna yi ak ñi dëkk ci wet gi yëpp ñoo xam ne barab bii kat barab bu leer la barab bu ñuy war a dolli koo si la ñi nga xam ne am nañ yéene tey buñ doon gone ñëw ci daara ji jàng si fi xam-xam wala suñu amoon seen doom indi ko fi ñoom ci seen bopp it xam nañ ne jàkka ji seen barab la ngir ñu di fa war a ñëw di fi jaamu yàlla waaye di fi war a ñëw di fi yokk seen diine kon loolu lañ ci doon yokk ci ndigalul sëriñ bi moom it di ko ñaanal suñu boroom defal ko tawfiq ba li sëriñ Muntaxa yéene ci liggéey bi ci loxoom mu def ko ni mu ko bëggee nu ànd ko ak moom gone yi nga xam ne ñoo fi nekk suñu boroom sàmm leen def leen mag def ci ñoom barke def ci ñoom xam-xam ba li sëriñ bi bëgg ci ñoom ñu mën koo taxawee wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ya mukrima dayfi jahan kana zara ya mahiyal qadim min qablu awza
يا مكرم ضيف جارا كان أو زارا يا ماهي الخادم من قبل أو زارا ناداك في البر بعد البر خادمكم واليوم خذ الله ما